Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki julit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi. Képp koo xamanteni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social seen rak, Pape Niang social seen doom, Pape Niang social seen soppe, may ñëw tey di leen nuyu ci mbégte ak xol bu sedd lool ak ku sant yàlla gu mat sëkk jëmale ko ci képp koo xamante ni jaamub yàlla nga moo xam nga nekk ci biir réew mi mbaa nga nekk bitim réew te di doomu Sénégal. Sénégal la ñuy bàkkoo, Sénégal la ñuy tiitaroo ndax amuñu lu ëpp Sénégal ndax Sénégal fi la yàlla dogal samay maam fi la nu juddoo, sama baay fi la juddoo, sama waajur bu jigéen fi la juddoo, man mi fi laa juddoo, wax dëgg yàlla samay rakk fi lañ juddoo. kon mënuma am lu ëpp Sénégal ci biir Sénégal. maa ngi leen di nuyu ci at mi nga xamante ni mooy atum 2024 gi nga xamante ni ay waxtu yu ndaw ñoo ci des ñu daal di génn ci atum 2023 ñu fas yéene résumé leen liggéey bu sell bi nga xamante ni jàpp nañ ni ñu ngi koy def. wéet ci lool nag di ko def ak xol bu rafet, di ko def ak yéene, di ko def ak yërmande gunu am jëmale ko ci néew ju doole yi rawatina ñi tawat te nekk ci biir kër yi ak ay tawat yoo xamante ni tawat yu jéggi dayo la rawatina ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpital yi seeni mbokk di leen taxawu ñenn ñi amuñu sax lu nu fajoo seen ngor moo leen yóbbu ci hôpital bi waaye bu ñu amul sens tuuti rek danañu leen génne ak seeni tawat. Pape Niang di leen nuyoo fii ak mbégte nuyoo bi nag maa ngi ciy jiital équipe sociale bi nga xam ni maa ngi ànd ak ñoom guddi ak bëccëg suba ak ngoon jiital ci sama rakk Baye Sawru ci liggéeyam bu rafet te sell ba Sénégal yépp di ko bégee ngir liggéey bu rafet bi nga xam ni Baye Sawru mi ngi koy def. di jaajëfal ak a jaaramaal ki nga xamante ni mooy Baye Wuri Ba l'infatigable saa bu ñu ko fëggee muy taw mbaa muy naaj muy guddi mbaa muy bëccëg lépp lu mu jàppoon dana ko bàyyi ngir ñëw àndandoo ak ñun ci liggéey bi yàlla suñu borom bi nga xamante ni ñu ngi koy def. di jaajëfal soxnaam di Soka di ko ñaanal yal na ko yàlla defal jàmm ndax bu ko yombalul woon muy ànd ak ñun mbaa mu sëf ko mbooleem problème wala mu sëf ko lépp lu jigéen war a am moom da ko war a am kon su boobaa Baye Wuri du tal liggéey bi lu dul nan lay def ba satisfaire jabaram ci lépp loo xamante ni manquement la boo xamante ni manqué na ko. noonee lay jaajëfal ak a jaaraamaal jàmbaar gaynde fàkk tëdd ji nga xamante ni buti gëm la abandonné ñëw takku ba dëgër àndandoo ak man ci terrain bi muy guddi muy bëccëg mais ki nga xamante ni mooy Baye Ahmed Sougou wax dëgg yàlla di la ñaanal jàmm ak xéewal sutura ak teraanga adduna ak àllaaxira Baye Ahmed yàlla na la yàlla teral. noonee lay nuyoo ki nga xamante ni mooy yaa Adama Seen borom xolu jamaa bi sama rakki bopp rakk dret yaa Adama nekk borom yërmande dëggu lool du dox ci daray tappale yaa Adama nekk nit koo xamante ni xol bi dafa woyof ba su la gisee am yéene ak yërmande ci yow te amul lum la dimbalee wax dëgg yàlla dana ni bërët ca lépp lu mu yor ci matériel jaay ko ngir satisfaire la te yàlla rek tax yaa Adama yal na la yàlla suñu borom sàmm. noonee la ñuy nuyoo ak a jaajëfal tey jaaraamaal ki nga xam ni mooy Alaaji Modou Seen su waxee nga bég sa xol sedd ndax la muy génne ci kàllaamaam gi da ngay xam ni yërmande yàlla kese la. Bayas nekk ko woyof Bayas dem na ba moom liggéey bi yàlla bi gënal na ko sax mu nekk ci biiri mbokkam
ba dafa luye woon fii ci Yëmbal wax dëgg yàlla waaye dem na ba jël soxnaam jébbal ko yaayam ni ko may leen ma àggale yéene bi ma am ci jaami yàlla yi may leen ma àggale yéene bi ma am ci néew ji doole yi rawatina malade mental yi. Baye As, mention spéciale à toi. xam naa ni fa nga nekk sori na waaye xel yaa ngi gisee na nga yëg ni dénk nañ la yàlla yéene bi nga am ba tax nga dem fa nga jëm yàlla na la fa yiwu yàlla topp Baye As. teg ci ki nga xamante ni sama rakki xol la nekk koo xamante ni du sama njaboot du njabootu keneen xamewul xajj xamewul seen li mu xam rek mooy jëfe ndigal fi ak jaamu yàlla ba nga ko saxoo du mës a dajeek mbugal. mu nekk koo xamante ni xale bi gën a ndaw ci kër gi muy bébé Cheikh bu ko yónnee tàngal sax dana jóg dem jëmmaal ko musul ma gàntal te musuma fekke kenn ku mu gàntal ci ñi may àndal ci liggéey bi. mu nekk liggéey bu metti liggéey boo xamante ni bénévole kese la liggéey boo xamante ni da nga koy def du utum alal waaye liggéey la boo xam ne da nga koy def ngir sàkku ngërmande yàlla ëllëg yomal xiyaamatul akbaru te kookee du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Baye Mbay Kànji. Mbay maa ngi lay ñaanal yàlla suñ boroom ànd bi ñu yàlla boole kóllëre gi yàlla bu mu dog ba aljana. Mbay déggal nga ñu Mbay yaru nga laabir nga nangu ngaa liggéey nangu ngaa jaamu yàlla ci jaamam ñi liggéeyu doole sax buñ koy liggéey Mbay danaan écarté wu leen bàyyi ma liggéey ko nga jàpp ni dangaa baax ba gën a baax yàlla yàlla la gën a baax Mbay Kànji yàlla na la yàlla defal jàmm ak xéwal tawféex ak ngëneel. waaye di jaajëfal ak a jaaraamaal ki nga xamante ni dafa sori lool ci sama xol nekk koo xamante ni atelier tailleur bu mag la yor doon ci liggéey di ci suturaal ak njabootam waaye bi mu demee ba gis liggéey bi Pape Niang di liggéey mu nekk liggéeyu xol liggéeyu yërmande liggéeyu dimbali jaam te yàlla rek tax ci la won ginnaaw palaasam boobu noonu daal di ñëw àndandoo ak ñun ni ndem dani bu doon xare Badar du nu dellu sunuy kër ndax jaamu yàlla ci jaamam ñi jaral nañu lu nekk. muy ki nga xamante ni mooy Baye Papa Lay Mbay ñu gën ko xam ci Papa Abdoulaye Mbay ñun ñi muy àndal ñu di ko wooye Pambay. ma ni su ma ko santee te santuma soxnaam damay xam ni wax naa loo xamante ni li Olof Njaay di wax naan ku amul foo wéeru dangay neex a bëmax waaye Pambay wéeru lool ci soxnaam muy soxna Mami Jóob nekk koo xamante ni ku baax la te laabir woyof lool jàppale ñu lool ci jëkkëram ndax bu ñu woowee borom këram 4 heures du matin moom moo koy yee ko jugal dem sa waxtu jot na. mu nekk ku baax nekk ku bëri yërmande mami da ngay jaay baax yàlla la gën a baax yàlla na la yàlla teral yéene bi sa borom kër am ci yow yàlla na ko yàlla def. te Pambay de nekk na koo xamante ni li ma jot a xam ci moom akus néew wax dëgg yàlla lu ñu guddee àll dana wax ni balaa may teg sama bopp bi ci lal bu mënti doon danaa jokkook sama ñaari wayjur may nuyu de passage ki nga xam ni mooy wayjuram bu góor ak wayjuram bu jigéen ak képp koo xamante ni Pambay bokk na ak moom. waaye du nuyu ki nga xamante ni jàmbaari ànd taxawu ñu wéradi ki nga xamante ni dafa jaay adduna jaay léppam jébbal ko yàlla buggul dara du yére du mbubb du dàll du dara lu dul dañ daan ànd man ak moom mu sol ñaari yére man ma sol ñaari yére mu sol ñaari tubéy ma sol ñaari tubéy ñu wàcc ci terrain bi di wër malade mental bu solul ay yére ngir ñu mën a summi sun ay yére solal ko malade mental boobu noonu ngir mu am lu mu suturoo te yàlla rek tax. muy ki nga xamante ni mooy Mam Paate Suma xam naa fi nga nekk dangaa dem mission waaye nattoo di kerkeraanu awliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiya Baye Paate
lu am rek yàlla la. yàlla tuddoon ni foofee nga nekk di nga fa def sa séjour te yàgg-yàgg da ngay dellu siwaat ci sunu biir da ngay àndaat ak ñun ci liggéey bi ba ñu mën a eggale sunu mission bi nga xamante ni moom la ñu tàmbali. waaye di jaajëfal ak a jaaraamaal ki nga xamante ni mooy Mariama Gueye di ki nga xam ni mooy Marie Gueye di soxnas Maam Paate su ko neexoon mu ni sama borom kër yàlla da koo teg nattu duma ko fi xaar damay takk samay dëbës dem sama yoon waaye damay wax ni ñi yàlla teg nattu ñépp bu ñu amoon soxna su mel ni Marie Gueye kon gëm naa ni lu nattu ba diis dana oyof lool ndax bari na ñoo xamante ni yàlla teg na leen nattu seeni mbokk won leen ginnaaw seeni soxna won leen ginnaaw ñaan leen baat waaye Marie Gueye ba léegi deful loolu mi ngi toog ak ngorom di xaar ni kii ma yàlla booleel ba àdduna du tukki duma ko mës a won ginnaaw donte ni yàlla teg na ko nattu du moom la ko yàlla njëkk a teg waaye du moom la ko yàlla di mujjee teg kon damay ànd ak sama ngor toog xaar ko ba keroog yàlla di ko delloo ci samay loxo ma lay ñaanal Maam Paate yàlla na nga gaaw dellu si waat ci sunu biir ndax sa place bi ba léegi mu ngi fi wax dëgg yàlla. di jaajëfal ak a jaaraamaal wax dëgg yàlla Baye Mbay Mbuub cas urgent nekk sama rakki xol moom it nekk koo xamante ni ku ma déggal la nekk koo xamante ni mënuma natt sax Mbay cas urgent fan la toll ci man nekk koo xamante ni bu déggee ni Pape Niang boppam day metti du ma woo téléphone day jóge Géejawaay ñëw ba sunu kër donte ni benn banaana la dina ko indaale jébbal ma ko ngir yéene boo xamante ni am na ko ci man. Mbay yoon wi nga jàpp yal na la ci yàlla defal ndam taxawaay bi ngay taxawu néew ju doole yi taxawaay bi ngay taxawu malade mental yi foo mënti dem yal na fa yiwu yàlla fekk yal na la yàlla suñ borom teral àdduna ak àllaaxira waaye di nuyu ñi nga xam ni tey su liggéey bi yombee ci man ba ma mën a nekk ci terrain bi di ko rayante guddeeg bëccëg suba ngoon ñoo ko waral du ñenn ñu dul soxna yi nga xamante ni ñoom la ma yàlla suñ borom booleel ñu nekk ay garmi nekk ay gor nekk ay jàmbaar nekk ñu ma bëgg nekk ñoo xamante ni ku ma leen indil ci kër gi dañu koy téye ak seen fukki loxo ak lépp loo leen mënti def ci lu leen naqari dañ koy téye xoolee ko sama jëmm ji ba duñ la def lenn lu lay naqari loo xam ne ëllëg foo toog di nga ni ba ma nekkee kër Pape Niang dund naa fa coono yi wala dund naa fa mettit yi soxnaam yi nii lañ ma doon xoolee wala ay seen waa kër nii lañ ma doon xoolee wax dëgg yàlla di leen jaajëfal ak a jaaraamal kóllëre gi ñu yàlla boole yàlla bu mu dog ba aljannay firdawsi waaye di nuyu wax dëgg yàlla ñi nga xam ni ñooy samay wayjur damay wax ni man teel naa ñàkk ndey teel a ñàkk baay waaye ñàkkuma ndey ñàkkuma baay ndax ki nga xamante ni mooy awataal di sama taawu yaay ak Adja Niang di sama taawu yaay ñoom day bi sumay wayjur génnee àdduna ndax man sama papa sama yaay mi ngi génn àdduna le 20 novembre 1995 ci benn baraak sama wayjur bu góor may sa biige Niang génn àdduna le 5 décembre 1995 ñu rawante fukki fan ak juróom bàyyi ñoog mettit wu tar bàyyi ñoog dundin wu nara metti ci sunu dund bàyyi ñoog dund boo xamante ni wax dëgg yàlla bu ñu amul woon sens lool wax dëgg yàlla kenn du ñu xam ba di ñu xàmmee awataal yal na la yàlla fay taxawaay bi nga am ci man ma di leen xamal ni permis bi ma permettre may dawal oto ba tey jii nii permis boobu nekk ci sama poos permis boobu ki ko jaayanteeg yàlla ci sama dund mooy sama grande sœur di awataal waaye ki nga xam ni mooy Adja Niang tamit musul lekk dërëm bàyyi ñu Adja musul tabaskee àll Adja musul sol yëre bàyyi ñu
Adja musul am dara te jébbalu ko ay rakkam ba mu jeex. kon damay wax ni yéen a ñàkk Fat Diop ñing ak Maysa Biige Niang waaye ñun ñàkkuñu Fat Diop ñing ndax Adja Niang ak Awataal ñooy Fat Diop ñing ci lu wér. waaye ki nga xamante ni moom laay ñëw damay ñaan yàlla suñu borom mu dëgëral ma ngir ma mën a àggale vidéo bi nga xamante ni tàmbali naa ko. muy ki nga xamante ni wax dëgg yàlla jihaat na ci sunu dund. sama waajur bu góor bi mu génnee àdduna fa mu daan liggéeyee muy société bi ñuy wax laagaave ma jàpp ne àdduna dox sax bañ tuddee ko sagam mais ca jamono ba ma koy xam jamono bi ci sama papa di nekk société bi laagaave la tuddoon. ñoo daan jël gardien yi di garder ci port yi di garder ci banque yi di garder ci mbooleem foo xamante ni rek nit dafay soxla sécurité. moo tax saa bu ma gisee élément sagam sama xel day dellu ci liggéey bi nga xamante ni moom la sama baay doon liggéey muy lan ñoom ñooy yoroon ñi nga xamante ne ñooy garder ci port yi aéroport yi banque yi boutique yi ñoom ñoo leen yoroon. bi sam papa génnee àdduna ñu ni sama mag Mbay Mbuub yow yaay ki nga xamante ni yaay wuutu sa papa ci fi nga xamante ni mooy bureau Mbay man ak Baye Sawru ñu gën a tuuti ci famille bi donte ni sama rakk di yaa Jokko Niang ak sama rakk Mouhamed Niang ñoom li ñu dañ tuuti giñ tuuti woon moo tax ñu yóbbu leen ci sama maam Faat Lo ñu gën ko xam ci lootaloo di ko ñaanal maam yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér maam loo dund doyul wallaay loo dund maam loota doyul yàlla na sa jàmm yàgg. man ak Mbay ak Sóora ñu nekk ci kër gi grand Mbay su mësaan a dem liggéeyi ñun danoo am ay doomu baay ñun danoo am xam ngeen famille boo xamante ni borom kër gi génn na àdduna kër gi dañ ko war a miraas kenn ku ci nekk ñu jébbal la nga am nga daal di dem waaye boobu ñi ñu bokkaloon dañoo taxawoon temb ni kër gi dañ koy jaay. sama mag bi ni kër gi da ngeen may ma liggéey fay ko waaye du ma nangu mukk samay rakk ngeen jaay kër gi may ànd ak ñoom di toltolaan te sunu baay liggéeyu lu ñu loolu. kon damay rayante di liggéey di leen fay waaye mu mel nii loolu nekkoon loo xamante ni diis na ci kawam lool. mën naa wax ni sama grand frère di grand Mbay ñetti weer xawma ñeenti weer la liggéey ci sama société papa xëy rek ñu dàq ko ci anam bu ñaaw man xamuma dañ ko liggéey xamuma dañ ko dëddaleeg place bi xamuma lan mooy cause mu xëy rek ñu dàq ko ci place boobu noonu. bis biñ ko dàqee mu ñëw toog jàkkaarloog man ak Baye Sawru ne tey day mbir am na sama place su papa bi ma doon liggéeyee ñu ciy suturlu tey de xëy nañ dàq ma te amuma beneen métier boo xam ni mën naa cee liggéey ngir satisfaire leen. lii laa leen di ñaan loo leen ñàkk bu mu tax ngeen jël alalu jàmbur loo leen ñàkk bu mu tax ngeen fen ngir am xaalis loo leen ñàkk na ngeen ànd ak seen ngor bu leen tox bu leen naan bu leen def lenn lu yàlla gërëmul xam ne waajur yi ñu meññ ñun mérito wu ñu mel yenn melokaan yi. loolu nag pression boobu jàpp ma mu diis ci man lool ma am 17 ans ci laa jënd cigarette tàmbalee tox bi ma tàmbalee tox cigarette grand Mbay dama demoon sax ba jàpp ni daf maa bañ fekk na bañu ma dafa bëggoon ma baax
grand mbay li mu doon ci ñun suñu ko doon nettali fii ba déwén du jeex suñ ko doon nettali fii ba déwén du jeex waaye yéen a ngi gis Pape Niang guddeeg bëccëg suba ak ngoon may dem ci terrain bi di daw di dem di dimbali malade yi waaye maa ngi ànd ak naqaru xol boo xam ni wallahi lazi laa ilaha illallah léeg-léeg ma dem ci malade toog di ko defal intervention ba mu yàgg ma jooy ñu jàpp ni malade bi moo ma tax a jooy wallahi malade bi taxuma jooy sama xel moo dellu ci sama grand frère mbay fan nga de man de xaw ma fan nga nekk mbay bu dee yaa ngi dund foo mënti nekk yar gi nga def ci ñun njàmbaar gi nga def ci ñun ngor gi nga def ci ñun yal na la ko yàlla suñ borom aare ba dara lu wokkul dërëm du la xuri waaye bu dee mbay dafa génn àdduna yàlla nañu ko yàlla leeralal ngir ñu taxawu ko defal ko li ñuy defal ab jullit bu génn àdduna li gën a metti ci àdduna moo di réer mën ngaa xëy ñu tàgge la sa mbokk ni dafa accidenté nga nangu ndogalu yàlla mën ngaa xëy ñu la diwul sa mag léegi la fi jaaroon dañ ko jam paaka nga nangu ndogalu yàlla waaye ki nga xam ni dafa réer te ba muy dem mu yóbbaale feebar man daal xaw ma sama mag ji fan la nekk wante fu mu mënti nekk man ci sama xol ci yëg-yëg bi nga xamante ni maa ngi koy yëg bu dee mbay génn na àdduna tamit man sama xol waxuma loolu sama xol wax na ma ni ma mbay mi ngi dund dem nañ fu ne dem nañ ci kaso yi dem nañ ci police yi dem fu amul fu ñu demul waaye ba léegi rek grand mbay introuvable xamuñu fan la nekk moo tax damay bëgg yéen ñi nga xamante ni yéen a may topp di ma seetaan su ngeen gisee ni Pape Niang dafa def njuumte maa ngi ñaan ci yéen ngeen comprendre ma xam ni maa ngi combattre maa ngi def liggéey bi comme ni ma ko war a defee waaye maa ngi benn góomu xol boo xamante ni wax dëgg yàlla maa ngi wéyale ak moom mën na maa yóbbu sax léeg-léeg ma amee stress boo xamante ni damay bëgg a dimbali nit ki sax ba mu dugal ma ci dimension boo xamante ni soo déggee Pape Niang nga ni Pape Niang de la mu wax wala Pape Niang na mu def wala Pape Niang na mu ko defee donte ni bu dee day am ci sama liggéey tamit bariwul kon nag maa ngi ñaan yàlla yéen ñi may seetaan ngeen ñaanal ma sama grand frère grand mbay yàlla na ko yàlla delloo si sunu loxo ci lu mu gën a gaaw wax dëgg yàlla mënuñu bàyyi liggéey bi ndax ci loolu la ñu tàggat ci yërmande la ñu tàggat ci dimbali doomu aadama la ñu tàggat am na benn waay boo xam ni ci sunu kër la nekk ma wax leen ni yërmande gi nekk ci ñun moom moo ñu ci tàggat benn waay boo xamante ni seen kër ñàkkuñu dara mais xëj na melokaan bi mu mel moo tax ay mbokkam attanuñu ko mu toog ci suñu bassin koñ bi toog mbay saa buy xëy di dem taliba da koy romb mu toog te saa bu ko rombee da koy nuyu su mbay wàccee di ñibbi si kër gi fa la koy rombaat ba benn bis mu ni ko kañ dem kër ga añi mu jël ko indi ko mu woo ma téléphone ni ma foo nekk ma ne ko maa ngi fi may liggéeyee mu ni ma loo jàppoon na nga ko bàyyi ñëwal comme da ngay def lu baax rek lu baax a ngi nii kaay nga dimbali kii bi ma ñëwee fekk xaritam kooku mu indi yore tànk boo xamante ni mënee su koo nat ci métit plaie boo xamante ni dem na ba tàmbalee yàqu mu ngi ko takk amul dara lu ko faj waaye mbay ma yëkkati turam foofu noonu waa ji yóbbuwuma ko hôpital mais dama ut médecin boo xam ni mooy déplacé wu di ñëw di ko defal traitement à domicile mbay di ko jàppale ba tey jii mbay xëy rek dem loolu ab ubbiteef la woon ci ngir ñu gën a xam sax xam naa ne xam Pape Niang sax amul njariñ waaye mënumaa wax kàddu yi ba jeexal ko te
sama xel dajul sama rak di soxna Assu nekk ca diwaanu Canada nekk ku laabir nekk ku baax may nuyu borom këram ak mboolem njabootam waaye duma fàtte papa Niang bi nga xamante ni mooy taawu grand bay ak mama Niang wax dëgg yàlla ak seen yaay muy Abi Jaw wax dëgg yàlla liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ci atum 2023 bi mu nekk liggéey boo xam ni soo leen gisee sànq bi may wax ci Baye Sawru dama tënk parce que dafa am fu ma war a waxee ci Baye Sawru liggéey bu ma sa diis ci man dama koy yëkkati teg ko ci loxo Baye Sawru waaye musuma koo jox liggéey ba am ci gàcce ba ci ñi may àndal ñëpp tàggat naa leen ci tàggat goo xam ni duma ci jox nit liggéey ba am ci gàcce ndax yàlla dénk na ma fulla goo xam ni tey ku ma ci àndal ni la dama bëgg nga taxawul ma kaa bi soo ko taxawul nam ware ma ne la demal nga wëri beneen liggéey man liggéey bi ma àndee ak yow mooy amul gëddante amul yuuxu amul saaga malaat lu mu naqari deret danga ko war a attan te déglu ko ndax moo nekk ci métit yow nekkoo ci métit yaa ngi ci bànneex ndax yëgoo daray métit kon yow yaa ko war a attan ak yiir ko téye ko xëcc ko ci sa kaw taf ko won ko ni ñoo bokk nday ak baay waaye Baye Sawru dey yàgg na ma teral te teraanga bi nga xamante ni moom la ma Baye Sawru di teral du yëkkati alal jox ma di leen xamal Baye Sawru lu jiitu ma koy woo ci liggéey bii ngir mu jàppale ma Baye Sawru dafa yore entreprise boo xamante ni dafay louer ay oto di jënd oto ci anam bu doy waar defaraat ko ba oto bi bees mu jaay ko am ca lu mu am di ko dajale damay wax ni Baye Sawru bi muy ñëw ci liggéey bi fekk na mu am ñeenti oto yoo xamante ni ay oto yu bees tàq la yoo xamante ni moom moo koy loué waaye dem ba Baye Sawru moom si wàllu boppam oto yooyu muy jël di ko loué dem na ba lu oto yi liggéey da koy jël ngir dimbalee ko néew ju doole yi te yàlla rek tax ndax boo leen xoolee cas yi nga xamante ni Baye Sawru mi ngi koy traité da lay leer ni cas bii nii collecte bi satisfaire ko waaye da ciy dem ba jeex ngir dénk gu ko yàlla suñ borom dénk njaboot Baye Sawru xool leen kaaw Moussa jëndal na papay Moussa camion 13 millions jëndal leen terrain jox leen 4 millions pour ñu tabax ko te ba tey jii nii Baye Sawru mi ngi suivre traitement ki nga xamante ni mooy Moussa bu Kaolack ak mbooleem kaa yoo xamante ni jébbal naa ko waaye su ma naree ubbi waxtaan bii te jaalewuma ñi nga xam ni dañoo génn àdduna rawatina ci ñi nga xamante ni yàlla dogal na ci biir liggéey bi demoon nañ fekk leen fa ñu dëkk jël leen intervention vidéo utal leen ndimbal ñii biñ leen utalee ndimbal suivre seeni traitement ba yàlla suñu borom def li gën bari na ci kaay nga xamante ni bi ñu tàmbalee ci atum 2023 di le 1er janvier 2023 ba tey jii may wax ak yéen di le 31 décembre ñi nga xamante ni génn nañ àdduna ci ñu ma demoon di dimbali mën naa wax ni ëpp nañ fanweeri nit su ma limee damay jumbaa du ma matal waaye ñenn ñi nga xamante ni rek sama xel daj na leen wax dëgg yàlla waaye ñi nga xamante ni ñoo amee feebaru cancer yi ki nga xam ni mooy Ami Faye wax dëgg yàlla sonnoon lool ba ni mu génnee àdduna ak ki nga xamante ni moom moo di mama Aram amee woon tànk jabet demoon ba tànk bi yàqu dëkkoon fële ca Fass jeg saaw ma dem jëli ko andi ko kër ñi nga xamante ni dañoo am cancer yi rek bi ma leen xamee ak léegi juróom-ñetti nit ñoo xamante ni defal naa leen intervention vidéo génn nañ àdduna
rawatina ñi nga xam ni maa leen doon suivre di leen accompagner ba yàlla suñu borom wàcce dogal bu màgg bi ci ñoom. waaye diggante 2023 le 1er janvier ba fii mooy toog tey di le 31 décembre di wax ak yéen Pape Niang tabax na fukki néeg ak juróom-ñaar. ci fukki néeg ak juróom-ñaar yooyu ñu tabax aménagé nañ fukki néeg yi ak benn chambre à coucher complet. fukki néeg yi ak benn lañu aménagé chambre à coucher complet. waaye am na ci ñett yoo xamante ni lal lañ jënd ak coiffeuse continuer jënd matelas continuer accompagner malade bi ba noppi suivre ko. ci atum 2023 bi ci la Pape Niang tabax kër silmaxa yi dajale xaalis ba tabax ko ba tey li ci des akus néew pour ñu ñibbi seen kër lu ndaw la. loolee nag du ñun damay wax ni bu wax ji baree Pape Niang la waaye bu jëf ji rafetee rek yéen bonne volonté yi la. ndax liggéey bii nga xamante ni ñu ngi koy def jàpp naa ni man Pape Niang kilifa diine yi wala kilifa aada yi moo xam njiitu réew yi la moo xam ñi ci pouvoir bi la wala ñi ci opposition bi ma jàpp ni ku bëgg sa réew te ni yow avenir u réew mi ëllëg moo la ñor war ngaa saafonteeg Pape Niang social. ndax wallahi li ma xam dëgg-dëgg fii metti ak la koy metti ak na muy mettee gëm naa ni président Macky Sall sax xamu ko. dama jàpp ni ñi jege président Macky Sall est-ce que ñu ngi koy won réalité yi nga xam ni réalité pauvreté bi nga xamante ni moo am suñu réew Sénégal. ñi jege kilifa diine yi aussi est-ce que ñi ngi leen di won dëgg-dëgg lan mooy réalité Sénégal ci pauvreté ci tumuranke ci sonn ci feebar amoo loo fajoo ci nekk ci ay jafe-jafe ñu di la seetaan ci nekk ci ay problème ñu di la reetaan. ma jàpp ni bu dee kilifa diine yëg nañ ko jàpp naa ni sax yëguñu ko te gëm naa ni kilifa aada yi tamit yëguñu ko te gëm naa ni njiitu réew mi yëgu ko. kon ñi leen jege nañ leen di woon réellement li nga xamante ni moo xew. tey télévision yi nekk Sénégal donte ni benn télévision la waroon nañ fa ubbil Pape Niang émission boo xamante ni émission sociale lay doon ngir ñuy dimbalante te yàlla rek tax. waaye maa ngi lancer message solennel ci képp koo xamante ni sénégalais nga. léeg-léeg ñu sikk Pape Niang ci vidéo bu mu def ci benn jaamub yàlla bu tawat bu doy waar tawat bu metti tawat boo xamante ni yàgg na ci mettit nekk di souffrir ci biir këram nekk ak njabootam daan liggéey di leen dimbali te yàlla teg ko tawat. ay mbokkam seeti wuñ ko ay mbokkam dimbali wuñ ko ay mbokkam jàppale wuñ ko ay mbokkam yëguñu ni sax seen mbokk bi mi ngi dee ak souffrance te moom gor la ngoram mayu ko. ndax tey Sénégal daanaka li fi xew ñun ñëpp a ko xam da ngay am mbokk mu am xaalis nga am jafe-jafe wax ko benn yoon téléphone moo xam faj na ko wala faju ko ñaari yoon bu gisee sa appel du la jël du la wuyu bëggu laa xam dem defal keneen moo koy gënal téeméeri junni yoon mu defal mbokkum deretam mi nga xamante ni mu ngi tëdd ci këram ci ay jafe-jafe yu doy waar. kañ lañ mën a wane ne nag ñoom ñoo bokk ak malade bi mooy kooku bu demee ba sës woo Pape Niang
ni ko kaay rusuma exposer sama bopp ci réseaux sociaux yi pour ñu dimbali ma ndax am naa ay mbokk yoo xam ne mën nañ maa dimbali waaye dimbali wuñ ma am naa ay mbokk yoo xamante ni ñoo ma tane téeméeri junni yoon waaye lijjanti wuñ ma Pape kaay nga defal ma vidéo ngir Sénégal ñi am xol yu rafet yi ñu mën ma jàppale te yàlla tax. ñu bari dañu jàpp ni liggéey bi ñu nekk nii dafa yomb ak a bari problème dañ lay woo sax saaga la ndey lan moo tax nga defal ko vidéo lan moo tax lii lan moo tax ñun suñu famille ñun suñu lii ñun ci yax bu rëy lañ bokk ñun ay borom lii lañ ñi ay borom daraja lañ ñun. te kañ ngay xam ni ñoom loolu ñuy wax dëgg la ay borom daraja lañ kañ nga koy xam mooy bi waa ji génne àdduna ndax ordonnance juróomi junni. danañu teew ca dëj ba kenn ku nekk di wane na nga mel ñii di jënd nag ñii di jënd lii kenn ku nekk di wanewu ma leen di laaj loolee ngeen def ci dëj ba ana lan lay jariñ aji dem ci jariñu ko tus te yéen ñi ciy def seen alal tamit xam ngeen ni alal ja ngeen ciy def yàlla suñ borom du leen ci fay dara ndax ba mu metti dëgg gisu leen woon kon nag su ngeen bañee Pape Niang di dem di defal say ni mbokk ay vidéo na ngeen jóg taxawu leen ca ba taxawu jotee ngir damay wax ni Sénégal léegi mbokki léegi jaale ji ku dee moo leen gënal téeméeri junni yoon seeti ku tawat wala seeti ku nekk ci kaso wala seeti ku nekk ci ay tolof-tolof wala seeti ku nekk ci ay jafe-jafe te loolu doonul li war gënul. Sénégal ñu ngi dund métti woo xamante ni man damaa jàpp ni li tax yeneen réew yi yàpp sunu réew wala boog ñu jàpp ni réewum Sénégal moo nekk réew mi nga xamante ni réew mu riche la am nañ ay source am nañ xaalis ay milliardaire lañ wala ay millionnaire lan moo leen koy dëggal mooy suñu télé Sénégal yi li ñu war a teg duñ ko teg tëgg ak fecc ak woy rek te ka dem ca kaw seen ba di fecc bàyyi na mbokk mu tëdd day bëgg a dee mu won ko ginnaaw dem taxaw ca kaw seen ba di fecc kon kooku wane na ni ñun suñ famille sonnuñu te boo demee ci famille di nga ci gis ñoo xamante ni buñ ne la diw ak kii ñoo bokk da nga naan déedéet. yàlla mi la tànn ci biir famille tànn la ci askanu lëmm suturaal la akus néew sa njaboot mus ñoo fande te xalaatuñ seen dund danañ mës a toog benn bis te duñu am lu ñu lekk na nga xam ni dëkk nga koo xamante ni bu añee du reer bu feebaree du faju bu jaaxlee kenn du ko jàppale. te da ngay dégg Sénégal tey ñu naan dëkkandoo jàmm ca gën ban dëkkandoo la mooy ki nga dëkkal te sa dëkkin ak moom dafa rafet su la rombee nuyu la soo ko rombee nuyu ko waaye tey kañ la ñuy wax dëkkandoo jàmm ca gën mooy bi nit ki génnee àdduna dañ naan say mbokk balaa say mbokk a ñëw dëkkandoo yi ñooy njëkk a ñëw waaye léegi bu nit ki feebaree lan moo tax dëkkandoo yi duñ dem bu nit ki dee xiif ci biir këram lan moo tax dëkkandoo yi duñ dem tibbal ko añ bu nit ki nekkee ci këram amul lu mu fajee njabootam lan moo tax dëkkandoo yi duñu dem dëkkal ko dimbali ko te yàlla tax wala dëkkandoo moom daal dee rek lañ ci xam wala dëkkandoo dee lañ ci xam dëkkandoo ki nga dëkkandool mooy ki nga xamante ni saa boo xëyee dem siyaare ji ko saa bu xëyee siyaare ji la soo toogee fan gisoo ko nga ñëw nemmeeku lan moo tax gisoo ko mais dafa jar ngeen ubbi ay groupe yoo xamante ni ay groupe WhatsApp bu koñ la ngeen am ay caisse sociale yoo xamante ni seen waa koñ bu leen nangu kenn defal leen seen koñ dara mais xoola Pape Niang day dem ba Gambie day dem ba Casamance day dem ba Tamba fu nekk la Pape Niang di dem ngir rek wàllu bakkan ngir rek sauver bakkan ngir ñu mën a soutenir jaam boobu te dimbali ko. maa ngi lancé message Sénégal bari nañu sonn wallaay man suma Serigne Mountakha Mbacké
su ma woowoon ma toog ci ay tànkam dinaa ko wax dëgg-dëgg pauvreté bi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy dund. ma jàpp ni tey président Macky Sall di njiitu réewu Sénégal damay gis léeg-léeg bu mbër amee ndam da koy woo ba pale teral ko. may gis léeg-léeg ay fecckat dem ci kanamam mu teral leen waaye day Pape Niang social liggéey bii may def jamonoy koor gii ñu génn muy koor gi social tàmbali bisub koor gu jëkk ba ci korite gi li nga xamante ni dajale naa ko ci ay collecte ànd ceeg ay fondation lu ci mel ni fondation Soxna Bali Muntaxa lu ci mel ni groupe an taxawu ñu wéri di Cincinnati Ohio ñoom sëñ Moustapha Kébé soxna Thioye Fall ak ki nga soxna Bintu Diouf ku ci mel ni sama mag Ndey Fatou Diop Greensboro North Carolina ak yenn ci bonne volonté yi waa salon bi nekk Michigan ñoom soxna Ndey Aminata Tall ñoom soxna Sophie Niass ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe boobu gis nga bisu koor gi jëkk ba korite li nga xamante ni jébbal naa ko jaami yàlla yi ci ceeb ak diwliñ suukar tàndarma café beurre chocolat ba ci nag yi nga xamante ni jënd nañ ko lépp li nga xamante ni def naa ko ci koor gi ci ay collecte yu ma nekkee yu amul app ci biir koor gi rek ndax xool leen saaku ceeb parfumé ñaata lay jar butéelu diwliñ bi ñaata lay jar mais xoolal loolu te ku ma jox ravitaillement dinaa la jox li nga xam ni moom moo di dinaa la tegal 4 junni am na ñoo xam ne 10 junni xoolal tabaski bi waa groupe def te yàlla rek tax tabaski social ñu jënd fanweeri xar bu nekk ñu ngi ko jëndee 20 junni ak 2 junni loolu daanaka 3,300,000 la te képp koo xamante ni jox nañ la li nga xamante ni mooy xar danañ la ci tegal 10 junni am na ñoo xam ni 20 junni lañ leen ciy tegal dem naa ba Touba yóbbu xar dem naa ba Thiès yóbbu xar dem naa ba Ndar yóbbu xar dem naa ba Sokone yóbbu xar ngir rek satisfaire néew ju doole yi te yàlla tax waaye est-ce que jotul tey sénégalais yi yeewu est-ce que jotul tey ñi nga xamante ni ñooy bailleur de fonds yi ñu accompagner Pape Niang est-ce que jotul autorité Sénégal yi accompagner Pape Niang est-ce que jotul ñi nga xamante ni ñoom ñoo di partenaires yi ñu accompagner Pape Niang il est temps man lii may def man la gën a metti dem nit feebaram tax nga jël ko image weer ko ci àdduna bi wërngal këpp léeg-léeg nga utal nit ndimbal bay bëgg a dee 20 junni du ko am léeg-léeg nga utal nit ndimbal ay mbokkam jàpp ni ndimbal googu nga koy utal ñoom dañ cee war a tekki léeg-léeg ngay utal nit ndimbal boole kook ay mbokkam di faj ñuy lekk xaalis bi bàyyi malade bi kenn faju ko léeg-léeg ngay utal nit ndimbal jël ko ngir tawatam weer ko ngir ñu jàppale ko man la gën a metti waaye lu ciy pexe tey su ma amoon ay partenaire wala ma am ay bailleur de fonds wala état Sénégal accompagner ma wala kilifa diine yi accompagner ma gëm naa ni dinaa dimbali ay jaam te duma leen wane ci vidéo te maa ngi leen di xamal
tey bu fekkonte ni sénégalais yi wala journalistes yi wàcc nañ sur le terrain ñu def micro trottoir wallahi lazi la ilaha illallah ñi yàlla jaarale seen wërsëg ci man ma di leen ko jox ñoo ëpp téeméeri junni yoon ñi ñuy wane ci image vidéo yi. ñaata ordonnance soo demee sama bureau ñaata ordonnance laay jënd par bis ñaata dépense laay joxe ci ñoo xam ne xamuma leen lu dul woo ma téléphone diis ma seen soxla ma yëkkati la leen yàlla cërale jébbal leen ko. te ma di leen fàttali ni Pape Niang du millionnaire Pape Niang du milliardaire Pape Niang lenn rek la mooy collecteur social nekk ci réseaux sociaux yi di dem ci bonne volonté yi di dajale ndimbal ngir dimbalee ko néew ji doole yi te yàlla rek tax ndax man maa xam dëgg ñi soxla ndimbal maa xam dëgg ñi nga xamante ni ñooy yeeyoo asaka man maa ko xam. léeg-léeg nga gis koo xam ni boroom kër la di liggéey di dimbali ak njabootam di fay seen jàng di góorgóorlu ba ak njabootam kenn du leen yàpp ci dara ndax donte ne du am sax yére yum sol waaye njabootam du ñu fande muy liggéey ci benn entreprise nga gis ko mu xëy ñu dàq ko ci dara lu amul raison ñu dàq ko laa wax ci lu amul raison. ki gën a sonn ci Sénégal mooy kooku ndax nit dina ñàkk sax ba xam ni ñàkk na mu génn tàllal loxo ku mu yaakaar ni mën na koo dimbali donte ni jox na ko 1000 francs wala 2000 dana ko jariñ dana ko suturloo waaye ki gën a sonn mooy gor gi nga xamante ni xëy na ñu mise à pied ko fa muy liggéeyee ci lu amul benn raison te joxuñu ko àq ak yelleefam ay doomam yaakaar ko ay soxnaam yaakaar ko ñeneen ñoo xam ni sax dañoo wékku woon ci moom ñu yaakaar ko waaye léegi kooku tey fan lay jële lu mu lekk su ñëwee ci benn Pape Mbaye wala mu ñëw ci benn Pape Niang te Pape Niang daan ko gis muy dawal oto bu bees Pape Niang daan ko gis mu yor kër gu rafet Pape Niang daan ko gis mu doomam yi manqué wuñ dara kooku tey ñu xëy dàq ko ci amul raison dana xiif bay dee këram te ku mu génn tàllal la loxo sax nga ne ko waay sa waay da ngaa baax rek yow yaa ñu ëppale di ñu laaj ndeysaan xoolal yaa ñu ëppale di ñu laaj ki la ëppale dina la laaj nit bu demee ba laaj rek mooy sonn na. kon maa ngi ñaan ci Sénégal tey ñaan ci sénégalais yi di leen ñaan wallaay képp ku la tàllal loxo ngir yàlla bul ko gàntal ndax fii ak yéen a ngi leen di jàppale suñ borom di leen gën a taxaw ndax damay wax ni def ci yàlla moom buy dal rek muy dellu si balu tengse la rek boo jël sànni ko ci miir bi bu dalee ci miir bi day dellu siwaat ci yow te loolu yow lay jariñ sa yokkute la. di leen wax ni ginnaaw génn nañ ci atum 2023 ñu ngi ñaan yàlla suñ borom at mii ñu dugg muy atum 2024 ñoo ngi ñaan yàlla suñ borom liggéey ci lu fawxa ndax lii ñu def ci 2023 bi pour man defuñu dara te noonu laa ko waxee équipe bi de nee naa leen defuñu dara ñun dañoo amul matériel ndax benn caméra bii ñu am ku ñu jàppale dina baax ndax benn caméra dong la ñu am muy caméra Nikon bii nga xamante ni ba ma demee Tunisie ba may ñibbi si laa ko jëndoon yoruñu caméra PD yoruñu benn matériel lu dul caméra bi image bu ngeen gis rek moom lañ koy jëlee te war na ñoo am ay caméra war na ñoo am ay matériel yoo xamante ni ndem liggéey bi ñuy liggéey Sénégal ñoo ko bëgg sénégalais yi ñoo ko bëgg ndax ñu baree bari wallahi ñu baree bari ñu ngi defaroo ci jëmmi Pape Niang ji ñu baree bari ñu ngi am yërmande ci topp bi ñuy topp Pape Niang ñu baree bari ñu ngi doon ba léeg-léeg ñuy bëgg a def dara mais bu ñu xalaatee ci Pape Niang rek xool malade yi rek dañuy delloowaat lépp ci yàlla te loolee ak a bari te loolu Sénégal ñoo ko bëgg kon nag maa ngi sollicité képp koo xamante ni liggéey bii ñuy def neex na la képp koo xamante ni liggéey bii ñuy def bëgg nga ko
man Pape Niang social maa ngi leen di solliciter ngeen accompagner ñu jàppale ñu te yàlla rek tax ñu am ay matériel de travail am moyen de déplacement ndax gis ngeen sama ñànkar gi amul fu mu duggul ci Sénégal amul fu mu duggul te wax dëgg yàlla mi ngi def na ci man daanaka léegi mu dugg juróomi at bi ma ko yàlla suñ borom xéwalee ak léegi daanaka suñuy dem Touba boo moytul dinañ def plus de 4 heures de temps ci yoon bi parce que oto bi 100 kese lay daw léeg-léeg dañuy war a dem tourner ji cas wala ñaari cas wala ñetti cas mais daanaka benn rek ngay tourner daal di dellu si may ñaan képp kuy bonne volonté képp ku ma mën a jàppale man Pape Niang social ci gën maa yombalal liggéey bi may def su ma amee moyen de déplacement am ay matériel de travail dinaa liggéeyal Sénégal liggéey boo xamante ni bu ñëpp amul yërmande tamit 90% yëpp danañ bàyyante xel tey suturaalante tey jàppalante tey dimbalante te yàlla rek tax te duñ ci seentu lenn dafa am ñoo xamante ni bu ñu jëlee seen alal fii ak defuñu ko fu yàlla gërëm fuñ ko def duñu am lu leen neex te ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Pape Niang ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo accompagner Pape Niang ndax Pape Niang de kenn jaamub yàlla la boo xamante ni man sama fierté mooy dajale ay dërëm ay ñaar dërëm ay téeméer ay junni ba mu nekk ay millions ma jébbal ko ki nga xamante ni moo ko tax a jóg ndax loolu mooy suma fierté ndax loolu noonu tey sama tur àgg na fu nekk ci àdduna te dara yóbbuwu ko fa lu dul collecte yi may def ci réseaux sociaux yi di ko dem di satisfaire ay jaam te yàlla rek tax loolu moo may bégal te loolu ci lay tàggat ndaw yi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom guddi ak bëccëg suba ak ngoon su ma amee lenn lu may regretter rek ci sama àdduna mooy yéex gi ma yéex a tàbbi ci liggéeyu social te di ko jaamoo yàlla waaye maa ngi jaajëfal ak a jaaraamaal ñi nga xamante ni bëgguñu benn yoon ma di leen tudd léeg-léeg damay am courage de tudd leen sax mais dama xam ne su ma leen tuddee dina ma yàqal lu bare ci sama dund wax dëgg yàlla jàppale gi ngeen may jàppale yàlla gis na ko yàlla mi am fay daal yàlla na leen yàlla fay teral ji ngeen may teral moo tax léeg-léeg damay toog di dégg nit ñi Pape Niang yal na la yàlla teral àdduna ak alaaxira yal na la yàlla teral àdduna ak alaaxira may gis ay jaami yàlla yoo xamante ni duma leen sax xam dañuy dawal seen oto ba sama kër yëkkati xéewal gu takku jébbal ma ko ni ma Pape kontaan naa ci liggéey bi ngay def te buñ ma ko joxee nag na mu toll dinaa ko xaaj ñetti xaaj bu njëkk bi dinaa ko xaaj ngir jënd ko ceeb ak diwliñ suukar ak meew dem yóbbu ko ci néew ju doole yi nga xam ni jàpp naa ne ñoo ko yittewoo beneen xaaj bi ma jël ko dugal ko ci sama njaboot waaye beneen xaaj bi ma jël ko dugal ko ci ñi nga xamante ni ñoom lay àndandool ci liggéey bi kon nag Pape Niang lu ko jaamub yàlla defal wax dëgg yàlla lu ma jaamub yàlla defal rek man gëm naa ni mérito naa ko ndax day dama xare sama dund sama lépp ci maladie rek gis nga dañuy dem sax ba gars yi dañuy jàpp ni Pape Niang dafa tënku rek ci malade mental yi dem nañ ba léegi xàmmeetuñ Pape Niang sax ak malade mental yi xàmmeetuñ Pape Niang ak ñi am cancer xàmmeetuñ Pape Niang ñi amee goitre xàmmeetuñ Pape Niang ak ñi amee dialyse xàmmeetuñ Pape Niang parce que man maa munut romb kenn ku sonn munuma ko romb su ma doon dox keroog bi may def accident ci sama moto bi yàlla xam na ni dama taxaw jënd café bi ma jëndee café ma naan war a dem Dakar ma ñëw avancé moto bi lu mat 100 mètres maa ngi gis benn paa mu ngi ànd ak soxnaam ak ñaari doomam mais paa bi dafa silmaxa ñaari doom yi ñoo koy wommat soxna si jàpp loxoom jël benn siyo dugal ko ci loxo bi mu leer ma ñi nii dañuy dem yalwaani ma ñëw ba ci góor gi ni ko foo jëm ni da ngay yalwaani mu ni ma waaw ma ne ko dama laa bëgg a jox ñaari junni yi ngir tey nga dem noppalu mu ni ma laa ilaha illallah ay doom boo xamoon fi nga ma fekk ay doom boo xamoon fi nga ma fekk ma ne ko santal yàlla rek ci laa départ dem ma ne daw ma 500 mètres benn obstacle am rek gis nga ko yàlla dogal lim dogal waaye loolu yëpp ak sant yàlla la
ndax wax dëgg yàlla man de képp ku may jàppale man bul ma jàppale ci sama njaboot bul ma jàppale ci sama dund waaye képp ku may jàppale nang ma jàppale rek ma am oto bu baax am matériel de travail muy ay caméra ay ordinateur ngir ma mën a liggéeyal Sénégal liggéey bu gën a kawe liggéey bi nga xamante ni maa ngi koy def ngir continuer di ko liggéey te liggéey bii may def ni nag duma ko bàyyi dara mënul tax ma découragé ndax ku liggéey atum yàlla le 1er janvier 2023 ba le 31 décembre ci liggéey boobu noonu bu ñëpp ni woon waaw man bu ma toogee war naa tiit waaye bu ñëpp ni waaw mais benn nit rek moo ni déet wax dëgg yàlla muy li fi jot a jaar fàtte nañ ko aw xiin la rek bu fi jaaroon du tee asamaan di asamaan ba tey du tee jant bi di fenk du tee suuf si di génne gàncax kon loolu mooy li nga xamante ni ñun ñoo ngi koy sante yàlla waaye di ko jaajëfalee ak a jaaraamaal yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu safoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu faaroo yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy tiitaroo di ñu accompagner ci liggéey bi ma ni partenaires yi kaay leen ngeen jàppale Pape Niang bailleur de fonds yi kaay leen ngeen jàppale Pape Niang président Macky Sall kaay nga jàppale sa doomi réew ndax man li may def nii kat kenn ku xool sa bopp rek da ngay gis ne yow laa koy defal ndax da ngay xam ni lii may def liggéeyu xol la liggéeyu yërmande la liggéeyu yéene la liggéeyu xol bu rafet la kon liggéey la boo xamante ni wax dëgg yàlla lii laa ni woon tey du ma génn ci atum 2023 te ñëwuma indil leen ko sant leen gërëm leen jaajëfal leen jaaraamal leen ndax seen connexion yi ngeen di jël di ko ci def rawatina ñi nga xam ne ñooy partager vidéo yi waa TikTok Galsen Baye Modou maa ngi koy jaajëfal di ko gërëm ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Fata Mbàkke ndindiactu.net maa ngi koy jaajëfal di ko gërëm di jaajëfal mboolem koo xam ne rek dana partager vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ku ci mel ni Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall di ko partager ci Facebook bi wax dëgg yàlla maa ngi leen di kontaane maa ngi leen di gën a faslante ak yéen kóllëre te kóllëre gi may faslante ak yéen maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla bu mu dog ba aljana kóllëre gi yàlla na sax lépp lu ñu am yàlla nañ am yàlla lu ñu ñàkk yàlla nañ des ak yàlla ku am yàlla ñàkkoo dara waaye ku ñàkk yàlla loo am lu mu bari amoo dara ndax da ngay xëy ba ko fi ñeneen di ko jariñoo buñ ci dee def lu neexul yàlla nag su boobaa tey nga dee kon nañuy jàppalante Pape Niang social la solution des personnes démunies di leen ñaanal atum jàmm jërë ngeen jëf